waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk seen taalibe seen xarit mi ngi ñëwaat tey fas yéene séddoo ak yéen comme ni ma koy faral di defee toujours xam-xam bii nag tey ñu leen di jox mi ngi jógee suñu maam El Hadji Omar Foutiou Tall biñ ko jotee nag ñu gis ko càmbar ko te itam di gis na nit ñi itam dañuy suivre dañu topp kon nag buñ gisee dara mu nekk lu baax loo xam ne ñun def nañ ko defal ko ay nit digal ko ay nit ñu def ko sant bu baax kon dañuy ñëw séddoo ko ak yéen man lépp loo xamante ni xam naa ko rek bu soobee yàlla dama ko denc dinaa ñëw fii séddoo ko ak yéen te yéen tam ngeen jël ko tam séddoo ko ak ñi nga xam ne maanaam mën nañoo agsi si chaîne bi ak ñi nga xam ne tey jii nii jotewuñ pour si chaîne bi dégg nga lii nag day lu am solo xeetu feebar bu mu mënti doon da koy faj surtout nag feebar bi nga xam ne moo ñu sonal ñu ba nga xam ne ñu ñuy tëj matin midi soir dara doxatut ñenn ñaan yàlla mu jeex si àddina bi ba ñëpp mën a continuer doxe seen soxla yi dégg nga muy coronavirus bi maa ngi leen di invité nag ngeen déglu ma xel bu baax a baax ba nga xamante ni après ngeen def ko ngeen digal tamit ñeneen ñi nga xam ne jotewuñ ko ñoom ñu mën koo def lii lépp lay faj feebar bépp lay faj yëpp dégg nga kon nag mi ngi noonu maa leen koy digal ngeen def ko bu baax a baax da ngeen ut ñaari soble yi bu ngeen ko utee fii gis ngeen fi ñett waaye ñaar ngeen ut bu ngeen utee ñaari soble léegi da ngeen jël ñaari soble yi ngeen kii ko ngeen xolli ko waaye nga xoolee da ngeen koy lakk mais du xam nag ba ngeen ko lakkee ba ngeen sentir ne kii bi nu mu tuddati xeetu soble bi dem na su ko defee incha allah ngeen jël teg à côté soit ngeen dëbb ko wala soit itam ngeen kii ko maanaam ngeen dëbb ko wala ngeen ferejo ko daal su ko defee su loolu paree fekk yow jël nga soble bi nii lakk ko mais nag warta xëm wax naa nag warta xëm lakk boo xam ne daal xet bi dem na waaye nag dese na tam soble bi waaye soble bi warta xëm su paree nga teg à côté nga dëbb ko wala nga ferejo ko après nga ut ndoxu géej nag buñ ko waxee ndox bii da see gën mooy ndoxu rivière waaw mooy ndox bii nii ngeen di gis xamee ngeen ko joxoon naa ko fan yi repassé bu ngeen ko amul tam ngeen ut ndoxu géej rek ndoxu géej yi rek bu ngeen ko amul bii nag moo gën waaye bu ngeen amul bii ngeen ut yee mais warta nekk ndoxu robinet warta nekk beneen ndox waaw dégg ngeen incha allah léegi su ko defee bu ngeen ko amee da ngeen koy def si siwo léegi da ngeen di jël ndox bi ngeen def ko si siwo fekk lakk nga sa soble ba mu baax nga teg à côté wala nga dëbb wala nga fereje ko teg à côté noonu nga jël ndox mi fekk utal nga ko bu yàgg jël sotti si siwo bi nga xam ne yow moom nga war a sangoo fekkee na ñu bëri la njaboot gi bëri la nag da ngay ut lu bari waaw lu nekk rek yaa koy xam naka nga koy mesurer nga jël ndox mi di sotti si siwo bi jël soble yi nga xam ne ñaari soble yi nga xam ne tey lakkoon nga ko dëbb ko wala nga fereje ko nga jël dugal si biir dégg ngeen def nga ndox bi ba pare ndoxu géej bi nga ut def nga ko si biir siwo bi soo paree nga jël soble bi nga xam ne lakk nga ko ba pare fereje ko wala nga dëbb ko jël nga loolu noonu def tamit encore si biir siwo bi dégg ngeen après la mooy des muy koko yii nii waxuma saari nag naan koko bi wala ñu lekk ko ndoxu koko bi ndax ndox boobu ngeen gis muy tëmb noonu ndoxu koko bi ngay jël nga sotti ko si biir siwo bi bu fekkee ne waaw mën na nekk koko yu bari ndaxte ndox mi moom duy bari yooyu mais nga am si lu bari quantité bu bari soo ko defee si biir après nag balaa ngay sangu nag maanaam balaa ngay sangoo saafara si ndox moom nga defar lépp ba mu pare fekk def nga ndoxu koko bi ñaar nag moo mun am avant ngay sangu wala après ngay sangu da nga war a jàng innaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar ngay yem nga jàng ko juróom-ñaari yoon nga doog a sangu wala boo sangoo ba pare nga jàng innaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar foofu ngay yem nga jàng ko juróom-ñaari yoon avant wala après rek avant ngay commencer sangu wala boo sangoo ba pare nu ma leen ko waxee comme def nga fekk lépp def nga ko si biir def nga soble si def nga ndoxu géej bi def nga ndoxu koko bi si biir lépp après da ngay bàyyi tuuti ba mu teey nga jël nga guux si ñetti guux mais ñetti guux yi da nga koy wan nga guux si ñetti guux soo paree nag nga wax bisimilah nga sangoo ndox moom nga ja sangoo ko ba mu jeex tàkk waaw soobee yàlla su ko defee de incha allah lii moom ñun ñii def nañ ko macha allah gis nañ si daal tawféex gis nañ si ay njëriñ daal bu baax a baax si côté wér waaw ñeneen ñi defa nañ ko ñeneen lii yomb na lii moom jarul ngay dem fenn di kii defal ko sa bopp fu mu waaye mën a nekk rek defal ko sa bopp jarul déplacé wu jarul wote fii jarul def dara
yaakaar naa lépp leer na fii. Am na ñoo xam ne loo leeral day na woo pour nga leeralal leen waaw fii moom lépp leer na man damay wax di waxaat di répété pour bëgg mu leer ndaxte ñun amuñ jot dañuy nekk si ay yeneen mbir moo tax dama leen koy faral di wax toujours man lii du sama métier du sama dara dama am yeneen mbir yoo xam ne si laa ne parfois nga woo ma fekk ma xat parfois nga yónnee ma message yi may jot fii rek plus de ay 900 1000 messages loolu nit mënu ko tontu ngeen comprendre ma tuuti rek kon maa ngi leen di jégalu di leen di ñaanal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah